waaye di siyaare itam boroom xam-xam yi nga xam ni ñoonu jiitu ci kaddu yu rafet yi nga xam ni jaare lañ ko fi. day mel ni buñ ci yaman doy na sëkk. kon xanaa mu mel ni day kaddu yu munta ñàkk rek muy kaddu yu gàtt, ndax mu mel ni waxtu wi xat na te ci koor lañu nekk. kon day mel ni kaddu yi du mën a gudd. li ñuy fàttalee rek mooy lenn ci ngëneeli weeru koor. ngëneeli weeru koor mbokk yi yu bare bari la, waaye xanaa ñu jukki ci yenn yu néew rek. bu nu ci jukkee benn rek mu mel ne daanaka dana doy sëkk, muy alxuraan wàcc gu mu ci wàcc. kon weer wi ñu nekk day weeru alxuraan, kon bis bi mu mel ni def nañ ko ci weeram, muy lu am solo. kon loolu bu ñu ci yemoon sëkk rek doy na ci ngëneelu weeru koor ñu ne leen alxuraan ci la wàcc. waaye am yeneen yu ci làmbuwaat, muy lu ci mel ni guddi gi laylatu xadar, di guddi gi nga xam ni moo gën junniy guddi yoo xam ni newul ca biiram. kon loolu mu mel ni bokk na ci ngëneelu weeru koor. waaye weeru koor mbokk yi di weeru joxe aw ñam, di weeru saraxe, di weeru tuub, waaye di weeru yërmande, di weeru tëj bunti sawara, di weeru ubbi bunti ajjana, di weeru jokk ak mbokk, di weeru jàng alxuraan, di weeru def lépp lu baax, di weeru naafila. rawatina nag fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci la ñu nekk, sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax nañ ni fan yii bu masaana ñëw day gën a takk ak laxasaayam, soññ ci njaboot gi ngir li ci des ñu gën cee farlu bu baax a baax. waaye ñu bari nag day mel ni bu ñu tolloo fii dañuy xaw a tàyyel. bu ñu seetloo fukki fan yu njëkk ya yenn jàkka yeeg jumaa yi day fees dell ci naafila yi, waaye fukki fan yu mujj yi ñu toll mu mel ni mbooloo mi day wàññiku lool. loolu nag mu mel ni ak càggante la, waaye ak ñàkk a xam la itam ci yiw wi ne ci fukki fan yi, muy laylatu xadar gi nga xam ne mi ngi ci, te yonente bi wax ni kenn xamul gan la ci nekk. waaye mu ne nañu ko làmb ci fukki fan yu mujj yi, rawatina yu tool yi. kon ku ko man fukki fan yi bis bu ne nga jàppe ko laylatu xadar, dundal ko. soo ko defee rek da nga daje ak moom. kon loolu mu mel ni warees na cee góorgóorluwaat bu baax, muy fukki fan yu mujj yi ñu profitoo ci bu baax a baax, góorgóorlu ci bu baax, yokku ci lu baax luñ ci daan def. wax nañ ni ku baax ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu koor gi masaana toll fii jëm ci jeex, ku ko gis rek da ngay gis kanamam soppiku, kanamam du neex, ngir weeru màgg wi nga xam ni mi ngi bëgg a jeex. wuuteeg yenn njaayeen yi nga xam ni dañuy yàkkamti mu jeex ba dañuy wàññi fan yi. kon loolu mu mel ni warees na cee profito ci fukki fan yu mujj yi, góorgóorlu ci bu baax. xam naa fi may daanee la rek mooy dégg naa menn mbokk mu ko wax ci ñi doon yëkkati kàddu, wax ni waxtaan wi ñuy def ci jumaa yi Daaru Musi bis bu mujj ba la ñuy waxtaane mooy yàq gi ci xew yi muy lu bari lool. te am fu gën a far nag fu ñu ko mën a na defee muy xale yi nga xam ne ñi ngi doon tari fii alxuraan jàng ba wàcc wala ñu mokkal, yebbi yooyu ñuy defal jigéen ñi ci xew yi ñi ci gën a na yell mooy defal ko suñ daara yi, waaye defal ko dongay daara yi. ku ci sa doom wàcc nga yebbil ko la nga war a na def ci xew yi, nga defal ko sa doom ji wàcc wala sa doom ji mokkal, defal ko suñ daaram. yaakaar naa ni foofa mu mel ni fala loo xam ni ku fa def rek ëllëg boo demee yowmal xiyaam da nga ko fa fekk, waaye boo ko defee ci ay caaxaan mu mel ni ak neen rek la. kon bu ñu nax suñu bopp. fi may daaneel itam mooy ci waajur yi ak ndongo yeeg sëñ daara yi. waajur itam ñuy dimbali bu baax sëriñ daara yi, di leen bàyyeeg xale bi ba sëñ daara bi noppi ci, wala ba lim am yéene yi def ko ci dongo bi mu def ko ci. waaye da ngay gis koo xam ni dalay jox doomam nga jàngal ko ba am ci moom yaakaar, nga xam ne diir bu gàtt bu ko fa aman rek mën naa mokkal wala mu wàcc, ñu jële ko fa yóbbu ko muy jàngi métier.
su ko defee nag ku ko gis jàpp ni kii xanaa jaaru ci daara ndax melokaan bi mel fekk na sëñ daara ba daa noppiwut ci moom kon waajur yi nañuy bàyyeeg sëñ daara xale yi ba ñu noppi ci moom ba li ñu yéenee def ci ñoom ñu def ko ci loolu day mel ni misaal mi ma ci joxe rek mooy nga fekk jigéen joo xam ni day togg sóor na waaye ñoralagut nga doxu ginnaaw yàq añ ba wala yàq la muy togg kenn du ca mën a jariñ kon day mel ni donga bi ne ci daara ji nga jële ko fi te sëñ daara bi noppeegut ci moom noonu la mel bu fa jógee du jariñ kenn du la jariñ du jariñ kenn kon loolu waajur yi nañ ci dimbali sëñ daara bu baax a baax di leen bàyyee xale yi ba li ñu yéene ci ñoom ñu def ko kon xam naa mbokk yi mel na ni waxtu wi dafa xaw a xat lool dañuy wàcc kàddu gi foofu incha allah di jéggulu ci kàddu yi lu ci dëng rek ngeen jéggalu ko ngir jëm yàlla lu ci jub wala mu leer ci ñu sant ko yàlla te xam ne loolu moo doonoon sunu yéene wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim bi Touba point net boo liggéey da ngay bind Touba point net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal dañ si jot incha allah.